wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax ci bi mu mayee nu fekkee jotaay bi di ci ànd ak mbégte lool di ci sant ki nga xam ne moo sabab jotaay bi wala moo sabab sama dikk ci jotaay bi muy Serigne Baye Galas Dia waaye di siyaar sama mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom laa fekk Cheikh Abdoul Ahad ak sëñ Mahmoudan ak Cheikh Abdoul Baqi ñoo ngi leen di siyaar bu baax Mbakke di am mbégte lool ci bokk ak yéen jotaay bi tey damaa ñëwoon rek doon siyaar si ak bëgg a ànd ak Baye Galas ci bis bi rek muy bis boo xam ni ko sëriñ bi waxee léegi bis bu fàttaliku la ak ñaanal ñi nga xam ne ñoo dawul ñaan nag lu am solo la lu mat di def la itam lu mën la ñàkk la itam adduna lu gàtt gàtt la te gaaw a jeex sëriñ bu mag bi la daa wax ni adduna dafa gàtt te li muy gàtt gàtt dundu doomu aadama ko gën a gàtt te dundu doomu aadama li muy gàtt gàtt fi muy maneek fi muy tëlee ko gën a gàtt ginnaaw nag noonu leen fi war a def dafa gàtt te fële nu jëm lanu fay jëfandikoo lépp fii leen koy liggéeyee kon góorgóorlu lu ko mat la yitte ju kawe itam lu ko mat la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mas naa dénk sayidina abdullahi ibnu omar ne ko kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabil mooy adduna boo fi nekkee da ngay dox doxiinu doxandéem ku nekk ci tukki ba jaar fi bërëb di fa noppalu rek da ngay am melo woowu boo ko xamee noonu fii doo ko yóbbul dara adduna bu amoon solo gaañu baax ñi duñ ko jeexal waaye gis nañ sëñ bu mag bi nekk na fi ba jógee fi bañ noppi ko gis boobu te tarday àdduna mosu ko yitteel mësta tabax fi mu ne ci kaw suuf moom sëñ mag sëñ Basiru sax dafa wax ne bokk na ci li gën a yéemu ci moom mooy mosul a dëkk ci lu ñu tabax lu keneen tabax dafa am ci nit yàlla yi ñuy tuddee rijaalu tawba nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne duñu tegalee birig ak morom ja waaye sëñ Bachir ba mu leen di wax dafa wax ne sëñ bi li mu leen gën a yéeme mooy moom mës ta dëkk ci lu keneen tabax ku ne xam na ne ci ay seng ak ay néegi ñax ci leen mas di dëkk diiru ak nekkam mës ko yóbbulul dara sëriñ mat lamin ngay jëm mooy mu baax ma dara wax ne adduna day lu ma jox rek dama ko gëne ndax man joxuma ko sama bopp dara loolu nag sëñ bee ko defoon ci ñoom sëriñ bi daana wax ni borom fatxu samil alim min kusufaati cheikh al xadim muy ahmadul hasan wax na ci ne sëriñ bi daana wax ne adduna da ko doon dàq di ko dàq ba mujj nee na ñu ne ko taxawal bi mu taxawee adduna ñu wër ko ci wet yëpp da ci daa teg nag ne képp ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moom maanaam adduna ji ak sëñ Tuubaa ji bokkuñ bala nga àgg ci sëriñ bi da ngay jéggi adduna doo ko àgg ca sëriñ bi moom sëriñ bi
loolu dinaa koy misaal wax ne li ma jàpp ne loolu lay tekki mooy sëriñ bi adduna du ko wër tam yomb amee adduna itam boo santee sant wi mu sant foo dem ñu teg la ci kaw lu ne mën nga ko am ci kaw suuf boo dee jàng xasidaam yi lu ne mën nga ko am boo dee wax ci moom sax lu ne mën nga ko am waaye yooyu yëpp nag bokkuñu ak jëmmi Sëriñ Tuubaa te jëmmi Sëriñ Tuubaa yi moo am solo ba tax na dama jàpp ni jamono ji li gën a mat a faggu mooy yitte yoon wi yoonu yitte la woon Sëriñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy digal dane kon rabbi asxaabaka bil himmati loolu la ko digaloon mooy yoonu yitte la yitte ju kawe yitte ju kawe nag léeg-léeg ma firee ko pëstéefu ak pas-pas loolu la laaj jamono jii lu toll nag rawatina sax moom maanaam ku xaw a am déngi rek dégg nga sa pas-pas root moom sa pas-pas xarem wala mu woyof wala mu ngoyaay ndax yi yàq pas-pas dafa bari ak yi ko xajamal te adduna moom sëñ bi du dara moom te lu gàtt la balaa yàgg sëñ bi nu jóge fi gis nga ñaan yi ñuy def rek mas na ko cee xamee kenn ku ne ci noonu boo xoolee ña la wër ak ña nga xamoon ñi ci ëpp dem nañ sëñ bi jaxte wax ne dee fopp na say maam fopp maam yi say maam ba amatoo maam dana la fopp kat te kenn la dul baax doonte dafay ba yónneen ba lay ba kay ngën ji aw nit dee daw ko dum xel musdu ko dum xel faw mu teeral gaalam ci seen wet ñene mag ñaa ngi koy daw ndaw ñaa ngi koy daw ñëpp ngi koy daw te ñëpp lay jot ku mu jotul tey jot la ko dul tey ginnaaw day ñëw te dund gi gàtt na kon faw waris naa góorgóorlu Sëriñ Tuubaa fii bitim réew la ko tudde woon fii lu ne muy adduna si bitim réew la ko tudde woon ndax xam ngeen luy bitim réew ne bitim réew de mooy fii nu ne réew mi mooy fee nu jóge inna lillahi wa inna ilayhi raji'un foofu lan dëkkoon amu noonu gaakoon a topp rek mu dëkk fii ci adduna si nga xam ne moom daa xajam xam suñu borom wax na ne da ko gam-gam le moom adduna laafum yoo ëpp ko solo fa suñu borom moom adduna sëpp fi ne suba gi de yonent bi wax ne boo jullee ñaar rakkay fajar yooyu ñu julli njëkk suba yonent bi nee na moo gën adduna ak li ci biiram te adduna ak li ci biiram moom da ngay xëccoo ngangal jeeg kër jeeg li ngay dëkk lépp mooy adduna ak li ci biiram wala tee nelaw te loolu nag am na lu ko ëpp solo kon murid bu ne war naa jéem a góorgóorlu li jiitu ci góorgóorlu nag mooy jéem a wéral sa aju ci sëriñ bi ndax aju ñi aju ci moom la sëñ bi dig ñoom la sëñ bi dig lam dig Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mu baax ma da ko daa misaal ci boo demee ca gaar ba nee na saxaar gi wagon yi nga xam ne dañ ko jàppaleeg saxaar gi bu saxaar gi dem da leen di yóbbaale yi nga xam ne nag dañ leen teq nga xam ne jëpp ñu ci saxaar gi yooyu moom bu dem da leen fay bàyyi neen loolu mooy aj loolu mooy taxan bokk gis nañ sëñ bi mu dem ci géej gi ba jaar Louga mag ñi mu àndaloon tubaab yi xam ne seen dañoo lay wax mag ñi dañ leen dugal ci wagon woo xam ne dañ koo teqi nga xam ne jëpp ci saxaar gi ñu toog fa di xaar sëñ moom ñu dugal ko ci beneen wagon woo xam ni moom taqale nañ ko saxaar gi nga xam ne saxaar gi déqi na ba dox lu sori mag ñi toog di xaar ñu mun jàpp fekk ne saxaar gi dem na moom ba xawoon àgg Ndar waaye mag ñi loolu mu pexe lañ bañ génnee laaj ñu ne sëñ bi dem na ñu jàppante loxo rek ne suul ñu àgg Ndar ndee sëñ bi dañ wax ne loolu dañ ko aay lii yi bu dañ ko def waaye li am solo mooy kon aju ci sëriñ bi aju ci sëriñ bi nag am na yu koy maye la ci jiitu mooy jaayante mënu la ñàkk mooy li mënta ñàkk ci yoon bi ne yeneen yi ci des yëpp am nay werante ci la wala moom kese la du moom kese waaye jaayante moom ñëpp ci marché moom te jaayante ci njëlbeen nga lislaam moo daan dugal nit ci diine ji rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fu ma saa ñëw dugg ci diine ji faw da ngay jaayante moom inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah suñu borom xamal ko ne ko ñiy jaayante yow yàlla ci bopp mu lay jaayante
feneen bi wax ne laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka wax ci am solo nga xam ne ngërëmul yàlla foofu amul benn charte jaayante gi rek moo koy may foofu laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara fa alima ma fi qulubihim nga xam ne ba saa si fi ne qalbu daa tàmbale ñëw anzala sakinata alayhim wa asaabahum fathan qariban xam ne fatxu itam gis nga ginnaaw jaayante la ñu dox bi yëpp murid yëpp mi ngi ci jaayante ko jaayante moo tax lu am solo la rasul lay dara wax ne man maata duuna bayatin maata miitatan jahiliya loolu mi ngi ci saxiixu muslim ak sixaax yi yéen di wax ne ku faatu te jaayante woo fenn deew jaayil nga faatu kon jaayante mooy li jiitu yoonu murid nag yàlla defal na ko calal bu gàtt ci jaayante mboolem kër goo mën a bokk rek fi mu ne bu dee Cheikh Abdoulaye ñoom ñii ak sëñ Mahmoudan ñoom ñii kuñ mën a jokk ci kër googu rek mu jokk ci sëñ Mahmoudan Diop bi masalan mu jokk ci sëñ Massamba mu jokk ci sëñ Touba mu jokk ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam silsila yu gàtt du mat ñeenti nit nga àgg ci yoon sëñ bi mbaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kër goo bokk rek loolu day gàtt loolu silsila boobu nag lu am solo ndax sëñ Touba njëkk muy dem ci géej gi dara wax ne baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni jaayante xol la woon waaye ci géej gi nee na ci laa ko gis saafu ante moom jox ko loxo mu jox ma loxo ma jaayanteeg moom xol nga xam te boo jaayanteeg Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa yoon bi jaayanteeg Cheikh Mouhamadou Bachir bu jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba bu jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam nga loolu sëñ bi dara gën ko gàtt ci kaw suuf te silsila yooyu lu am solo la mooy boo ci duggee ku ko xamul mënoo koo xam moom waaye boo ci duggee bi ma nekk cala la moom dañuy lonk sa ruux ci ruuxi gaa yi yow amoo doole te moo kattan say jëf néew na waaye gaa ya nga lonk ñoom am nañ doole ñoom te am nañ kattan itam te bari nañ doole te bari jàmbaar lañ ñoo lay xëcc cala la dañuy wax ne benn bul rek bu ci yëngoo cala la gépp yëngu jaayante loolu lay jëlee jaayante li koy may la mooy jaayante moo lay dugal moom léegi nag wérdul maaxuus bii nag ab dox la ak xasiide yii nii ab dox la gaasuwaal bi mooy gaasuwaal bi nga xam ne mooy tax ngay mën a dox nag boo jaayantee amul sëriñ ba noppi nag na nga nag wut gaasuwaal bul taxaw rek boo taxaw gars yi dañ romb dem moom ngay dox dox bi nag doxu xol la xol dox boobu nag daa aajee gaasuwaalu xol boo xam ne mooy tudd yàlla yii ci biir yoon bi moo xam ne dul maaxuus la wala xasaayid yi ñuy jàng wala laa ilaaha illallaah loo ci amul dog te jëlee ko fu wér am ca ndigal nañ ca sax di way mooy gaasuwaal bi dinay wax ne murit am na ñett yoo xam ne mënta ñàkk ci moom mooy xasiide yi ñuy jàng nii ak wérdul maaxuus ak laa ilaaha illallaah bi ñu zikkër loolu ci ak murit la bokk sëñ mag bi mu nekkee bi mu sancee fii ci Touba wax na ni moo ko daal dëbbal boppam Daaru Salaam sax la ko tàmbale woon boobu daa nekk ci biir di ko yëkkati mag ñi di tontu ci biti laa ilaaha illallaah yoo xam ne duñ ci boole dara nag lu dul loolu loolu nag tudd yàlla yooyu mooy gaasuwaaru xol waaye gaasuwaar kese du oto bu am gaasuwaar bu doy sëkk di dox ci biiru lëndëm fi ne bu amuti làmp rek mën a dugg ci pax moo tax ay làmp mënti ñàkk làmp yi nag mooy xasida xam-xam yi faw nga di ko nemmeeku di xam li sëñ bi jàngale foofee ci niñ war a jàppe suñu borom tabaraka wa taala wàllu yi la yàlla sant ci julli woor ak asaka yooyu nañ koy defee xam say farata loolu yi mooy làmp yi nga xam ne mënta ñàkk ci dox bi mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk ndax ibnu ataillahi sikandiri da doon wax ne al kawnu kulluhu zulmatu maanaam kawnu bi lépp ak lëndëm la nit ki bu ciy dox te amul dara ak leer boo xam ne moom day niitoo dana dal ci pax mbaa mu dal ci ëkk mbaa mu dal ci garab kon amal gaasuwaal bu doy mooy amal dog bu wér
ci xasida yi wala ak ci wadul maaxuus ak loo mën a def rek da nga jëlee ko fu wér fu bàyyi ko ci sëñ ba nag ndax mboolem wadul maaxuus bi gis nga ni ñu ko jëlee sëñ Muntaxa bi masalan mën naa ci jox misaal mu jëlee sëñ Muntaxa sëñ Sëriñ Basiir mu jëlee sëñ man kër goo dem loola fa am ñu gàtt la sëñ mag bi jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa ci moom daan wax ne yéen seeni asaaniid du gudd lan yatula bikum sana loolu la daa wax ana wax di man rek maa jëlee ci Rasulullah jox rek moo tax yéen seen sanad du gudd kon gasoil bi baax na mënut a ñàkk ci poto waaye lumière yi mën ci def lamp yi te muy xasida xam-xam yi waaye itam oto itam bu amee gasoil bu doy di dox bu xiir yori lampam itam te amul ku yor laab ba di ko bijjanti lu ne mën na caa xew mooy ab sëriñ it mën cee ñàkk kon ñett yooyu boo ci neenal rek sikk tàmbalee feeñ yooyu mooy di nga xam ne mën na ñàkk ci am murit njëlbeen gi mooy mu wéral ak ajoom ci sëriñ bi ginnaaw ba nag mu jéem a am yitte te xam ne yoonu yitte la yitte ju kawe yitte nag ñaar la am na ñoo xam ne seen yitte jëpp adduna la minkum man yuridul dunya wa minkum man yuridul axira am na ñoo xam ne seen yitte adduna la waaye am na ñoo xam ne seen yitte àllaaxira la yitte nag yi ca gën mooy yi ci gën a kawe te mooy positif rek bu kawe mag ñi àndoon ak sëriñ bi ñoom sëriñ bi da leen yaroon ci himma boobu yi nga xam ne ci la ko Rasulullah lay digaloon mu leen ci yar waaye gis nañ ñoom yitte ñu amee woon yitte yu kawe yitte ja fa mu tàmbalee mooy li leen booleeg sëriñ bi maanaam ànd gi ñu àndoon ak sëriñ bi yàlla rek moo taxoon dara rëy adduna wutuñu ko woon ci sëriñ bi taxu leen woon a jóg itam séntu wuñ ko woon itam gis nañ maam Cheikh Ibrahima Fall keroog bi muy jébbalu sëñ Basiru nettali na ko ci Minanul Baaxil Xadiim te wax yitte ju kawe wax sëriñ bi ne ko man de ki muy wër su ma ko gisutoon te gis ab xabroom sama pas-pas dana ma mën a may li ma bëgg ci moom sëñ bi wax ko ne ko man de Rasulullah sallallahu alayhi wasallam de bu fi bàyyiwutoon dara lu may mu wóor ma ne biddiw yi ak weer wi daana ko tiim rek loolu rek doy na ma ndax xam naa bu waa sama yitte ak sama pas-pas dana may li ma bëgg ci moom daal ci teg ne ko waaye nag adduna bul fi yaakaar mbaar mu lay keral loolu moom ñi ko sëñ bi wax bari na ci ñi àndoon ak moom bul fi yaakaar mbaar mu lay keral mooy dara adduna daal bul ko séntu ba tax na ñoom mosuñoo séntu dara adduna ànduñu woon ak sëñ bi itam ngir dara adduna dañu àndoon ak moom ngir yàlla ak wut yàlla xoolal seetlu naa ne mag ñi àndoon sëñ bi ci bari seenu jaayante firndeel nañ ko maanaam def nañ ci ay xasida ku mel ne sëñ Masamba Kanni Bousso gis naa mu wax ne ba muy jaayanteeg sëñ bi xasida gu gudd la wax ne saraftu himmati li himmati rijal wa himmatu rijali wajhu zil jalal wax ne fi ne yitte mooy yitte gaañu baax gaañi góor yàlla yàlla ak sëñ bi te ne seen yitte jenn la te mooy jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala loolu itam ku mel ne sëñ Daaru Asan Njaay masalan ba muy jébbalu mu xasida gum jërëm gu gudd wax na ci ne lillahi qad zurtuhu la gayruhu arabi id laysa zinatu hindin bi xawjaati wa himmati shukru rabbin la sharika lahu jalla lahu al-ardu ka samawat bana bay ji wax ne moom yàlla kese moo tax ma seet si ko tey ji jaayante moom Cheikh Mouhamad Lamine Gaye jëm mooy itam loolu yi la wax mag ñëpp daanaka ñu ci bari buñ jébbaloo parce que li ñuy def dañuy wane ne yàlla rek moo tax ñu ànd sëñ ma sëñ Tuubaa itam yàlla rek la àndee woon ak ñëpp it sëñ Basiru nee na mas naa yónnee ca Daaru Salaam ca daara ja ne leen ku ñëw sëñ Abdoulaye Jaw nee na la yebal ne ko boo demee waxal mbooloo ma ne leen koo ci xam ne adduna yitteem na dem te bàyyi ma fi daara ji koo ci xam ne àllaaxira mooy yitteem na dem te bàyyi ma fi daara ji koo ci xam ne adduna ak àllaaxira mooy yitteem na dem te bàyyi ma fi daara ji koo xam nag yàlla kese mooy yitteem mu taw
fi ne yooyu noonu bokkul am na ñoo xam ne àllaaxira mooy seen yitte mooy dugg àjjana lekk yaa naan yaa xéewal yooyu ñu fay wax moo tax ñu ànd ak sëñ bi nga xam ne yooyu bu sëñ bi ne woon fi ne xéewal yooyu bokkutu ci nga taxaw xam nga loolu sikk la li tubaab moo tax li mu woote mooy li gën a mooy iraadatu wajhillaahi man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu maanaam murit mooy koo xam ne li muy jëf lépp da koy jëf ngir digal guñ ko digal xam ne jaam la yàlla digal ko muy def waaye def ko ci lenn luñ ko ci fayee nag da koy bett waaw kon yaakaar naa loolu rek moo doon waxtaan maa ngi jégalu bu baax yitte daal lu am solo la mag ñi àndoon ak sëriñ bi yitte yu kawe lañ amoon ba seetloo wàllu yu ne rek feeñal nañ fa yitte bu dee ci wàllu jaamu yàlla da ngay xool ku mel ne sëñ Mamour Diarra masalan xam ne téeméer rakkaa la daa naafila guddi gu ne ci alxuraan la ci tari la ñu wax sëñ di Abdourahmane doo nga xam ne kaamil bépp moom la daa naafila ci ñaari rakkaa ci guddi gu ne am na ku ñu daa wax sëñ Mansour Diaw ci mag ñi àndoon ak sëñ bi wax na ne moom néegam da caa wutoon buum koo xam ni da ko daa bu guddee da koy takk ci baat bi ngir bañ maanaam bu naree tëdd rek buum nga xëcc ko nga ne bëggutu nelaw guddi gi maanaam dundal guddi dafa bokkoon ci murit ku mel ni soxna Asu Gaawaan mu baax ma ndeysaan nga xam ne moom da ko bañoon ba yére yi nga xam ne moom lay jaamoo yàlla yooyu ñetti xeeti yére la ko amoon yoo xam ne yii jaamu yàlla rek la ci def yii siyaare sëñ ba rek mooy tax mu génne ko sol ko yii jàng alxuraan ak xasida rek moo tax mu sol ko xam nga loolu yitte la maanaam sama classe nga xam ne yow boobu mu ne mën nga koo jàng xasida gi mu waxtu ne yow war ma ji dox sa digg xasida gi fi ne day des maanaam yëgoo yow li nga yor xamu dayo bi ak màggaay bi ak yitte jëkku sëñ ba defee foofu lañ wuteeg ñoom moo tax nag ñu def liñ def mag ñi ñu àndoon sëñ bi wax ma dara boo seetee dëkk yi ñu sos rek dégg nga kenn xamu nu mu toll docteur Khadim Sylla wax na ne wàññi na lu mat 4 téeméeri dëkk yoo xam ne mag ñi ñoo ko sos xam ne dañ ñoo ko sanc kenn ku ne ci mag ñi rek boo jëlee da ngay gis lu mat gën jaa néew juróomi dëkk yoo xam ne sanc na te loolu góor ñeeg jigéen ñi la woon bu dee joxe seen alal moom gis nañ ñoom mën nañ ne gis ngeen pas-pas bu kawe bi ci daa doxe ñoom ñëpp nga xam ne am na ñoo xam ne sax sëñ bi ci boppam moo leen di ne ko benn am na ko ñuy wax sëñ Souleymane Diop nga xam ne daa def lu mu am rek day yóbbu ci sëñ bi mu ci sëñ bi ci moom wax ko ne ko li ngay am boo bàyyee ba noppi da nga koy def 2 xaaj benn xaaj bi nga bàyyee ko njaboot ga beneen xaaj bi nga jox ko néew doole yi nga xam ne ñu sàkku ndimbal beneen xaaj bi nag nga doog ko def addiyee indi ko xam ne sëñ bi daa xam ne waaye ñoom ñu la rek lu ñu am rek yóbbu ci sëñ kon ñoom bu dee ci wàllu xam-xam masalan ñoo xool sëñ Mbàkke Buso li mu bind nga xam ne moom daana wax ci 2 fukki fànn xam-xam yu bokkutoon ak li mu bind lépp maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo gën a seey moom ci sëñ mag bi moom ay gis nga bind na ab téere te téere bi aaji nañu yittewoo waat ko mooy bi ñuy wax Jazbul Murid maanaam téere ab maanaam bind téere yombul bind téere du ko jug man ko waaye mag ñu baree bari bind nañ ku mel ne sëñ mët dem tafsir na alquranul karim ci lugal wala fii ak yeneen téere yu bari yu mu bind loolu yitte la yuñ defoon ci wàll yëpp ci xam-xam ci liggéey ci ku mel ne sëñ Mamar Sey lampum jàmbur gis nga bind na tamyiz dégg nga baynal xaq wal baatil yaakaar naa noonu la ko tuddee sëñ Madlam Diop Dagana moom gis nga téere yu bari yi nga xam ne yéen waawul na tiim maanaam mag ñi wàllu koo gis rek dañuy gis def na ci yitte ju kawe kawe yoo xam ni ba ci sax dinay wax ne sëñ Moussa Ka am na bayit bu mu wax bu am solo dafa
dafa wax ne lu ma la wax ci alxuraan laa ko jële wala xadis wala ci daam laa tuxale xam nga loolu mën xëj bu leer nag man amul lu muy jëlee feneen lu mu wax ci alxuraan lay doon wala xadis wala ci waxi Sëñ Tuubaa jàngaleem Sëñ Tuubaa génn doon foofu loolu rek mën xëj la boo xam ni maanaam bu leer naññi la te wér te dëggu te mat a sàmm itam te mat a doxe itam surtout jamono ji nga xam ne noonu murid day jaxase rek fi ne ngir yi dañ koy jaxase alxuraan yi fi ne riwaayaat yi dañ koy jaxase dañ dugg ci jàkkay murid doo xam ba xam ñii ay maliki lañ wala ay sawaafi lañ wala ay xanaabila lañ jaxase lépp kon mag ñi noonu bu la ñëwoon ci alxuraanul karim tey liggéey biñ ci def sëñ mag moom xam nga alxuraan da ko siqut ak kenn moom mallakani alqur'ana rabbul alamin moo loolu di wax waaye loolu daa firndewu ndax sëñ mag bi mooy koo xam ne moom moo njëkk am li ñuy wax daaray kaamil bërëb boo xam ne jàng alxuraan kese lañ fa def ak di ko bind bis bu set ñu wàcce 4 kaamil guddig ajjuma gu ne ñu wàcce juróom-ñaari kaamil mu tolloog limi julli yi ci seen ay bis bi te loolu moom mësta dog njëkk muy dem ci géej gi ba ni mu demee ci géej gi ba fi mu ne nii ci jàkk jumaa ji mbooloo ma nga fa di jàng ay junni kaamil daaray kaamil yi ma nga jaaree ma nga Daarul Muxti ma nga ci kër mag yëpp sëñ mag bi mooy jëmm joo xam ne mësta nongu nit di wecc ko kaamil mu bàyyi la nga dem kaamil moom loo ko weccee mu jël ko moom am na naaru ganaar boo xolam da wax ne man dootuma wutati métier ginnaaw man mën na maa bind te sëñ moom kaamil boo ko indi mu jënd ko damay bind rek moo ñëwee jox ko lam ma cee jox bu naree jeex ma gaaw bindaat beneen maa in ubaali ida ma danna zu maali min nii bi ujrati mushafil gaali ma daama xawful wara xaqan yubajjiluhu waxee ci ba xasida ga jàpp wa yabzulu fihi gaaliyal maali sëñ mat la min wax na ne benn bis boobu xam nga kaamil yi duñ ko móolee comme niñ koy móolee ni léegi boobu dañ ko daa bind xëy na mbool bëriwutoon boobu waaye sëñ mat la min nee na benn bis jënd na juróom-ñetti téeméeri kaamil ci benn jaaykat moo tax alxuraan ci murit la bokk fi ne mag ñu baree bari liñ sëñ Tuubaa mooy sëñ Abdou daana wax ne li nga koy jox mu téye ko mu lenn la muy ab kaamil leneen loo ko wax de loo ko jox de wax tegal foofu moo tax mag ñi noonu lañ daanañ ko dàkk ak bëggam ci alquranul karim gis nañ ku mel ne sëñ Afiya Mbakke mbokkum sëriñ bi wax na ne bi mokkalee sëriñ bi dañ ko boole sëñ Mamour Diarra wala boog lu mën a xew sëñ Mamour Diarra téyel na ko nee na bis bu set mu téye ko kaamil ba muy téeméeri kaamil mu doog a nongu ne mokkal na noonu lañ meloon ci wet yëpp ci dajale bindum sëriñ bi itam gis nañ diwaan yi xew diwaaru sëñ Mor Pendaloo bi nga xam ne ñoom dañ daa topp lu sëñ baat bu sëñ bi waxal ñu bind ko ba fi ne ñu bari ñoom def nañ ay diwaan sëñ Mor Pendaloo sëñ Mor Pendaloo sëñ Maxtaar Bintaloo def na diwaan Baye Serigne Sill def na diwaan bokkut ak bii siem daal dajale ak biñ dajale si yooyu yëpp nga xam ne waxi Sëñ Tuubaa yoo xam ne dañ daa toog am na ñoo xam ne fi ne bu ñu masaa jóg ca jotaayu sëñ ba duñ nuyu kenn li fekk aguñ ca kër ga ba bind la sëñ ba wax donc ku ñuy nuyoon doogu nuyoon teg na bu dee jikko ju rafet itam wane nañ ca pas-pas yu kawe yitte ju kawe pëstéef bu kawe kenn ci mag ñi àndoon na sëñ bi ku ñuy wax sëñ Mahmoud Mbegere yàlla dogal wax nañ ne sëñ bi da ko mas a yebal te bi muy dem yor na jaasi ay gars yi dogale ko di ko sonal ngir bëgg a jël alal ji mu yor sonal ko coono bu metti moom mi ngi jaasi waaye génnewu ko bi mu ñëwee sëñ bi laaj ko waaw lu tee nga génne jaasi mu ne ko dama merul bu ma meroon génne ko dama jot te mer xam nga yow ñu ngi la sonal di la agressé mu ne dama merul ci melo yu kawe yi maanaam murit mooy li gën a kawe ci lislaam ci dundu lislaam jikko lu mel ne sàmm masalan sàmm fi ne nit ki mën naa ragal yàlla te ànd ci waraa
sàmm mooy li am solo sàmm nag boo gisee noonu lañ ci meloon sëñ Masamba Kanni Bousso mii ma tudd léegi wax nañ ne dafa masa di siyaare ji sëñ ba dem ba ci yoon wi yor jot mu wàcc di julli yor fekk bi muy dem mi ngi ak ñaari dërëm yoo xam ne moom la bëgg a siyaare fi mu doon jullee yor julli yor ba noppi yéegaat di dem njaareem ndekete ñaari dërëm ya rot na fa mu doon jullee mu dëpp ñëw di ko xool bi mu ñëwee fi mu xool fekk fi ñetti dërëm te dërëm yi dañoo nuroo bay benn xamul bu mu ci moom ak bu bokkul ci bi moom mu bàyyi fa ñett yëpp dem nga xam ne moom bëggut a jël loo xam ne moomu ko waaw googu sàmm loolu mooy waraam loolu nag moom mag mooy li nga xam ne moom lañu moo fi waaje tàggoo moom te li gën a yéema ci mag ñi mooy ñoom dañoo ay teggin dañ ko doon dund seeni wax teggin da ci daa feeñ seeni jëf noonu yaakaar naa nettali naa ko fii ay jamono li ma dégg ñu ne sëñ bi dafa am lu ma sa yëngu mu laaj li xew lu mu doon am ko koy nettali xew-xew bi ci mag ñi waaye nettali gi dara ci tooñ fi ne da ci nekkul ndax kooku da ko wax ne ko bu ma ci amee ndigal dinaa ko nettali mu ne ko bismillah mu ne ko jaamu yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax koo àgg ci wërsëgu jàmbur te di ca sàkku ndolleen te amul ca ndigal borom wërsëg ba fekk ko ñoom ñaar ñu ànd jiit leen di yokk seeni jéego tuut tànk yoon ci penc ma di leen yokk ne jéego yi mu mel ne que jiitu moom la ñu dab ba di ko teg ay bant xam nga jaamu yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amul ca ndigal xam nga loolu moom ko xam ne mooy kan moom loolu xam ne bu doon noonu moom ngay wax baat bi gën a gàtt rek waaye bëggut a melal ab jaam ne kee ab sàcc la wala sax gone gi mu ne day gone waaye tuut tànk la wax tànk bi tuuti rek waaye lu ne mën na ko doon foofu la ma ngi nekkoon ay teggin daa feeñ ci lépp seeni wax seeni jëf seeni axwaal yi teggin dinaa wax ne mooy ruuxu ak taalibe bi saa yu génnee ci murit gu dee moo nekk foofee waaye dara desatu kon foofee mooy fi mat a dellu am nag loo xam ni ci lay daanele mooy loo xam ni moom ñoom ñëpp ñoo ci maase woon damay wax ne ak murit ak taalibe bi ci boobu moo la ko doon misaal ci jëmm ji nga gis ni muy karkaas bi xam nga bokk rek ruu gi ci biir te jëmm ji booy faatu ruu gi day génn rek jëmm ji day mel na meloon dara duñ sikk waaye day faatu ndax ruu gaa génn kon jëmm ji li koy doxal mooy ruu gi ak taalibe bi nag jëmm ji nga xam ne mooy karkaas bii nga gis ni kees gi bu ma la ko doon misaal mooy sariya ju tegu ci alxuraan ak sunna waaye ruux gi nag mooy ay teggin koo xam ni teggin kese la am waaye amul jëmm jee ruuxu kese xam nga fi ne nun mën nu koo gis fi ne fii ñu ne maanaam arwaax yi gaa yi ñuy ñaanal ña nga fi waaye nun mënuñu leen a gis beneen nit ki bu faatoo buñ koy jullee ruuxam day taxaw di gis gaa yi ñu koy jullee day ñëw ci kër gi xool di xam ñi jooy ak ñi li ñuy def lépp da koy xam waaye duñ ko gis noonu ndax nun ruux bu nekkul ci jëmm mënuñu laa gis ci adduna bi waaye jëmm itam ju amul ruux it loolu jëmm ju faatu la ba tax na kon ak taalibe bu doon buñ ko doon misaal ci jëmm ji mooy sariya ci tegu ci alxuraan ak sunna waaye ruux gi nag mooy ak ay teggin secret mbir yi nag mooy bëgg sëriñ bi bëgg Sëriñ Tuubaa mooy secret ak murit moom Sëriñ Tuubaa nag dee su ko bëgg moom kese ci lu dul ngay bëgg yonente bi ak yàlla déedéet Sëriñ Tuubaa du teqari ko ak yàlla ak yonente bi boo koy bëgg da nga koy booleeg sunu borom ak yonente bi bëgg Sëriñ Tuubaa ci boobu daana giñ ci yàlla ne moom lu dul yàlla la gën a bëgg ci loole
yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. yàlla la gën a bëgg nee na ci lépp lu may moom ginnaaw ba rasulullahi neen la gën a bëgg ci lépp lu may moom. ba tax na kon booy bëgg sëñ bi da nga koy bëggaaleeg mboolem xam nga bëgg dafa am lu mu laaj, dafa am loo xam ne moom dañuy wax xawaayidu mahabba da ko nanguwul ne bëgg naa jëmm ji te lam bëgg moom bëggoo ko déedéet loolu moom du bëgg gu dëgg. bëgg dëgg-dëgg da ngay bëgg jëmm ji bëgg mbooleem lu taq ci moom ak moom lu mu bëgg ak lu ko neex ak lépp da lay far neexee. mag ñi nag foofee lañ nekkoon ci sëriñ bi. ñoom tawfeex ji ñu amoon mooy dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg bu dëggu te wér mu gën a doon leen seen lépp. ñu daa ko dàkk ci lépp. dinaa ko misaal ne boo seetloo bi sëñ bi demee ci géej gi axwaal yi fi xew am na ci xorom yoo xam ni bëgg rek moo koy def. sëñ Balla Coro masalan nga xam ne moom dafa àndoon nag sëñ bi ba Ndar ci ñu toppoon sëñ bi. xam nga sëñ ba mu nekkee Ndar moom ñu bari dañ ko fa fekk, xam nga def na fa weer bari ci mag ñi dañ ko fa fekk. sëñ Balla Coro nag ca ña ko toppoon la bokk. ginnaaw bi sëñ bi demee ci géej gi xam nga sëñ bi mu dem ci géej gi moom ñoom dañoo xëy suba rek ñu jëlee ko Ndar yóbbu ko xamuñu boobu fu mu jëm. ginnaaw bi dañ xam ne nag Ndakaar la jëm. nga xam ne jaaxle waaye xamuñu fu mu jëm. sëñ Balla Coro booba daa bëggoon a toppi sëriñ bi. am koo ko xelal ne kat fi ne boo jàngoon tubaab ba am diplôme sàngam dañ la may nga dem fekki sëñ bi. mu dem dugg ci école bi di jàng tubaab. xam nga tubaab mag ñi gis nga ñëw tubaab defuñu woon nen ba am diplôme boobee ba war a dem di tàggu ci borom Daaru Muxti xamal ko ne kat na ci maam Cheikh Anta dem. fi ne maam Cheikh Anta ci kii di sëñ Balla Coro la dem. sëñ ma fëri Njaay masalan bi sëñ Basiru Nerfi nga xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi moom daa topp àll bi rek mu nangi faaw nu mel jégal nga xam ne moom ci garab yi kaw garab yi la daa fanaan. loolu moo ko yóbbu ca Njaasaan yaakaar naa ko wecca borom boo kunta Njaasaan ndax bu daa topp àll bi rek biir garab yi nga xam ne ci kaw garab yi lay fanaan. xam ne kenn ñëpp dañoo tàggu seen sago ndax kañ xamoon seen soppe ba moom moo dem te xamuñu fa mu dem. gis nañ sëñ bët Lamin li mu wax ne maam Cheikh Fall nga xam ne fekk na sëñ bi ca gaal ga moom waaye dana bi mu ñëwee moo ngi ñi mu àndaloon jooy rek lañ fa nekkee woon. nga xam ne ni bëgguñu sëñ bi dem te sëñ baa ngi dem te mënuñu ci dara. sëñ bi Jóob moo ko ne moo ko nettali boobu. moo tax Sëñ Tuubaa noonu yi la meloon ñoom sëñ Mbay Jaxate loolu yi mu wax rek doo xam ne banaa lépp maa ngi fii seen ëtt tey. noonu lañ doon dundee mooy ñoom Sëñ Tuubaa moo doon seen yitte. noo ko jàppe rek ñu jàppale noonu soo ko bëggee ñu bëgg la yow nga gën a leen sax seen bopp. soo amee xajam ci sëñ bi nag yow dootuñu mënante dafa yow. sëñ bi Jaxate wax ne banaa lépp maa ngi fii seen ëtt yow. faxas naa lu dul yow farag naa ko yëg. faxas naa lu dul yow ci man mi mu root farag naa ko yëg ba dootul ñëw it. noonu yi lañ meloon ci sëriñ bi. sëñ Mat Lamin ngay jëm mooy nag mu baax ma dara wax ne Sëñ Tuubaa bu amoon njëg gi mooy bëgg ko. ndax Sëñ Tuubaa mënoo koo defal lenn moom. fi ne xew yi lii ñuy def nii xewal yi ñuy togg ak nag yi ñuy rey xam nga noonu noo koy xewloo waat. dëgg la sëñ bi tax nu koy def moom lañ koy defal waaye sëñ bi moo xam nga moom jëriñoo ko nun noo koy jëriñoo ndax noo koy xewloo waat suñu biir moom. addi yi ñuy wax itam dëgg la taalibe bi du ko kii waaye sëriñ bi la koy jox. sëñ bi da koy defaat ci yitte yu jëm ci sëñ bi rek waaye ba tey ëggagut. Sëñ Tuubaa daal la mën a defal mooy bëgg gu wér mu jaral la lépp te bëgg gi dëggu. bëgg googu nag bu dëggoo nag dana la yóbbu ci xeeñtu dégg nga mbiram. ay waxam gënal la wax yëpp jëfam itam gënal la jëf yëpp. waxam it boo ci duggee da nga gis ne digle na teral na ko. li sëñ Bay Jaxate wax ne sëriñ bi wax na bind na def nanu gis te digle na yii moo ko warkat wàcc na mësula mooy mësula fo. waxama gën waxi ku ne jëfama gën jëfi ku ne
waaye ma gën waaye ku ne waayam ji dëkk nag du fo waxama gën waxe ku ne mooy kuñ la ne ma wax nangam ci biir yoon bi rek loolu wax Sëñ Tuubaa ko féete kaw te Sëñ Tuubaa moom daa wax ba noonu lépp da caa wax moom daa digle moom tere ak teel bi moo ko jàngale moom sëñ bu mag bi ci boppam ba tax na ay waxam moom na nga ci mooy warmaan ñëpp nag waaye ay waxam moom na nga ci mooy waxam ma gën waxi ku ne jëfa ma gën jëfi ku ne waaye ma gën waaye ku ne waaye ji dëgg nag du foo foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ka nekk foppa ma bul gëm ni kooka waaye ma waaye ji dëgg dootu fo ndëkk du tal foo gis ku ne fi waaye ma weddil ndegam gis nga mu fo wurus bu yàggee am xumaag xaalis bu yàggee am xumaag lépp lu yàgg am xumaag a fi ruuse ka fo maanaam weñ boo ko tegoon fi bu yàgg nga gis mu tàmbalee ñuul yoon weeg lislaam jéeg yëpp noonu la faw bu yàggee nga gis ay xajam-xajam tàbbi ci waaye daa wax ne waa Bàmba wurus bu sell la waaye dërëm bu sotti la te ku amee rax yëru la ab raxa bon day taxafoo xànjar lu dar dar ci wurus asal bu ko tëgg di gis xam ne dafay nuru wurus nde du wurus du fo kon li wax ne na Bàmba bëgg ku na mel yàlla nu yàlla may nu mel noona de ndaxte ku na mel doo fo te doo digle ku fo yàlla yàlla musal ci fo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah. ndax yàlla waxtaan wi